sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi nuyu mbokk jullit yi di nuyu jullit tey ñaan suñu borom subhaanahu tabaraka wa taala suñuy kàddu fekk leen ci jàmm ak yërmandeem moom borom bi subhaanahu tabaraka wa taala ñu dellu siwaat suñu jotaay yóbbulum ndaw ñi ci téere bii ñuy wax Tasawwudus Sixaar mu mel ni jàngale woon nañu suñu jotaay bu mujj muy bunt bi doon jàngale gëm dogali yàlla yi ak la ca aju gëm dogal yi nag mu nekkoon bunt bi mujj ci xaaj bu njëkk bi muy xaaj bi doon jàngale imaan ndax waxoon nañu ne sëriñ bi dafa xaaj téere bi ñetti xaaj muy imaan ak islaam ak ihsaan kon xaaj bu njëkk bi nag mooy imaan mi ngi yem ci bunt bii di jàngale gëm dogali yàlla yi ñaari bayit yi nag moom la sëñ bi mujjee jàngale ci bayit yi nekk ci bunt bi mujj di jàngale gëm dogali mu wax ne wa wajaba war na al imaanu gëm annal asara naka jeexit li rabbina ñel na suñ boroom wala yakunu déet muy nekk lee wala ñeel mbindéef laysa yakunu déet muy nekk fil jamiil aalamiina ci mboole mbindéef mu assirun aji jeexital fii asarin ci jeexit maa lum man di doon zaali alyaqiinu mooy wóolu ga kon daal mooy bayit yi mujj ci gëm dogal yi sëriñ bi wax na ne war na ci bépp jaam mu gëm-gëm gu wér ci xolam te fas ko ci xolam ne lépp lu am rek ak lu mu mën di doon mu xam ne loolu kat yàllaa ko dogal donte dafa nuru lu mel ni mbindeef daf koo def waaye na xam ne jeexantal la suñu borom la subhaanahu wa taala bu doomu aadama yeggee foofu nag ci gëm dogal yi nga xam ne lépp lu jóg rek mu xool ca yàlla kon nag loolu mooy gëm dogal yi gëm gu wóor kon dafay tàmbali kon ci xaajum ñaareel bi muy islaam nag buñ ko waxee am na ñu koy wax al fiqhu am na ñu koy wax tamit as sariha waaye nag wax ko fiq moo ëpp kon nag ci buntu xaajum ñaareel bi ci lay tàmbalee mooy islaam baabun lii ab bunt la fil islaami ci jëfe ndigali yàlla yi islaamukum seen islaam yaa ayyuha sixaaru yéen ndaw ñi liman ñeel na yàlla ma nga xam te ni lahu ñeel na ko adduniyaa àdduna wa tilka daaru ak googale kër mooy alaxira zikrul ilaahi mooy tudd yàlla buur bi wa salaatu ak julli wa siyaamu ak woor weeru ramadaan hajjun aji màkka zakatun ak joxe asaka kullu zi képp ci yuraam def na ko sàkku at man mbir mu muy aji war kon nag sëriñ bi dafa wax ne yéen ndaw ñi boo leen bëggee xam nan ngeen jëfee li leen suñu borom subhaanahu tabaaraka wa taala sant muy islaam moom yàlla mi nga xam te ni moo moom àdduna moom àllaaxira mooy na ngeen xam ne islaam dafa am juróomi ponk yooyu mooy
tudd baatu seede yi moo ci jëkk mooy baatub laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñaareel ba mooy julli juróom. ñetteel ba mooy weeru koor. ñeenteel ba mooy aji màkka. juróomeel ba mooy génne asaka. kon na nga xam ne yii yépp ay ponk la ci lislaam mooy ponk lislaam yi nga xam ko te fexe koo jëfe. kon nag daf lay séddaleel juróomi ponk yooyu ci ay buntu daal la koy jàngal. kon nag li muy njëkk a jàngale mooy tudd yàlla mooy zikar. mu ne faslun lii ab dog la fi zikri ci tudd yàlla. wa lafsu laa ilaha illa allaahu baatub laa ilaha illa allaahu mooy amul benn buur bu dut yàlla. muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur ba. salla yàlla na dolli tedd alayhi ci moom bisalaami ngi dolli wóolu. allahu yàlla astamiex yàlla mi aji dégg. fi jamiha shahaabihi ak mbooleem sahaaba yi. an alihi walif ay ñoñoom. afdalu man moo gën ci lépp loo xam te ni na taxoo tudd na ko. man ka nga xam ne yashkuru dana tudd. wa kullu man lépp loo xam te ni wala képp koo xam te ni ankarahu weddi na ko. fa yaqsaru dana perte. wa man adaama ku saxal zikrahu tudd ko moom tudd yàlla tudd buur bi. mustahdiran muy aju teewlu ko ci xolam. fa raabihun aju tonaw la muy aju texe la. wala yulaaxi te du dajeek kadara benn nax-nax. kon nag buntu bu njëkk mooy buntub zikar mooy tudd yàlla. moo wax ne kat ne baatub laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci lépp lu doomu adama bi di tudd. nee na baat loolu moo ci gën mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. mooy amul benn buur boo xam te ni sell na sell gu toll ni jaamu ko di jariñe ñàkk koo jaamu di lore budut yàlla. loolu mooy lim la njëkkoon a jàngal ci xaaj bu njëkk bu mooy imaan mooy gëm mooy tawxid. kon fi mu toll nag mooy muhammadun arsalahul illahu mooy na nga gëm na it ne suñ boroom kat mooy yónni yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muy ak ndawam muy lu wér. mu ne nag loolu baat yooyu moo gën ci lépp lu doomu aadama di tudd ak lu mu mën di doon rek baat boobu moo ko gën a diis. sëriñ bi it daana wax ne képp ku toll ak foo mën di toll te gëmoo ne yàlla moom rek mooy ab buur bis dina ñëw nga toll foo xam te nii di nga xam ne yàlla rek mooy buur mooy borom mbindeef yépp. képp koo xam te ni it weddi nga ne Muhammad ndawul yàlla la bis dina ñëw nga toll foo xam te nii di nga xam bu wér ne Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawul yàlla li suñu borom yónni. te boobaa nag day fekk rëccu wees. mu ne nag képp koo xam te ni gëm nga loolu te saxal ko di zikar te di ko teewlu ci sa xel ci sa xol teewlu gu mat sëkk. mu ne kat yow di nga texe gu mat sëkk te doo dajeek benn luy nëx nëxu àdduna ak àllaaxira. kon nag zikar lu am solo la lu jara bàyyi xel la muy baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. sopp nañu lool doomu aadama bu nekk di ko faral di wax lu bari ndax lu am solo la lool te loo xam te nii amul lenn lu ko gën a kawe ci li doomu aadama di tudd ci ab làmmiñam. kon loolu lu jara bari la muy baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu mooy buntu bu sikar bi nga xam te ni moom la njëkk a jàngal. kon nag buntu bi muy tàbbiwaat mooy julli. kon dañ leen di jox dig daje suñu jotaay bii di ñëwaat incha allah rabbi. kon ñu yemane fii ba beneen jamono. ñi ngi wax ne lépp lu fi jub nag ci yàlla la lu dëng ci suñu jëmm yu xeeb yi la
ndax mbirum doomu aadama la te doomu aadama matut. ñi ngi baal ñëpp xàq tey baalu ñëpp xàq tey ñaan mbokk yi nga xam te ni dañuy teewlu jotaay bi yëpp ñi gis soññe yeeg message yeeg yëpp di ñaan suñu borom defal leen tawféex te defal leen yiw bu bari te barkeel may leen gudd fan ak wér ci barkeel Sëriñ Tuuba di siyaare mbokk jullit yëpp di wàcce kàddu yi di wax in uridu ila islah masa taxta wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal